saya saya non la demé moy comme ni nga wax di santé moy de di santé di encourager tan mère bu bëss di ko wax né di dara la jàpp ba ñaan la lepp lu do ci lepp lu do ci yaakaar na ni bokku la ko da ka defal wayo la da di encourager aussi Allah ci sa xam ni da jàpp presse sos lepp mu fa la tass da ni Allah defal ko nak bu man ko ni ñu ko am ni man Allah ci sa di bay ci ñu ñep bu man ngox mo ñu taxal ci ma mo ñu ñor quoi bëgg yëkëti couleur yo sax so waxe Abdoulaye Diouf na yo so ne loobu yo na yo so ne ay ñaar so ne mo jël so ne ko wax ne yo kon nak amuñu lu dul yo aussi keñ ni nañ ci jappalé moy comme ni nga wax sank autorité ni ñu indi seeni bor taw ni ñu indi seeni bor parce que événement amé politique ñu ci seeni bor su guddé lu ñaam ñu dem yoy mo ko wara jeex non non est ce que comprendre fi benn mbeur ah fukk fi keur politique sain di ko ñaan xaar ci dépend wala dara dañ ne ni gëni dañuy défendre ci keur couleur yoof jappalé len ni ci lool ci dul lool do gis kenn maire wala nga gis kenn sa buntu keur kon ci ñëwé ba fukk sa buntu keur dafa fekk am lo xamanteni mo taxaw yoofa taxaw kon nak dañ cey wara taxaw César lool la xam nga ñu baña na xanté aussi xam nga lool yoof su taxawé maire yobbu demandam lan tax ma taxaw mais damay défendre ci couleur yo dañ ma wara jappalé est ce comprendre dañ ma wara jappalé suma taxawé ci buñu kër kenen nonu est ce comprendre di len gëna ñaax ci côté bobu ñuy baye xel mbeuri di baye xel joori di baye xel képp kuy doomu yo ndax dañ len fi tek té luñ fi mënti nekk dañ fi juggé ñeneen ñew kon nañ koy rafetal lool moy wax ci di sante ñep di gëreum César di wax ni kër yi jappalé ko do yoon ni ma wax ni du sama intérêt man kasso kasso comprendre intérêt mbeur yëpp la intérêt jeunesse bëpp la lool la bari bari bo gisé tay ñom problème mo problème jappalé mbeur yëpp nak fep la fep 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 César da ngay gis mbeur bu neex dynamique ce premier combat nga ñëw bëré ta ñu nga dépassé premier combat deuxième day yo da dem ba dajale 5 combat dem jappale bi gëna wara mëna yok ñu lay sétane té combat bi nga gëna soxla lañ lay sétane bi nga gëna soxla ci ngay gëna ñaké jappale ay yalla bari na sutura di wax né kene ñun ay ndaw lañ té mag ñu né yoonu ndaw du gaaw wa mais lobu yof dama gis yow say premier combat bu fi nga yegg sé 5e combat au 6e combat mobilisation bi nga amone ben mbeur yo am ko won te même pas bi ngay jobte ni nga jekke jekki am tour boy yeb xele taf say bandro def lepp wala mo waral lool waaw lool lan moko waralon may tane dama am luma def ci mbaba dama ya nga san dama am luma def ci mbaba ma ñew top ma ci ara ma ñew def lool non ci ara moy luma la tane lo be so gisee mu retasi la mu du len lu do ñak jaar non man mom jaaxal na ma torop non yalla xamna ne du len lu du ñak jaar na lamb loy gëna ay escalier la way escalier bu nekk da am da sa comprendre lool la parce que lobu yo bima xamone ak lobu yo bima mujjé gis dafa sens ci man naka la sens ci man lobu yo presque sama loxo la yaro muna beure mbabat bu ne ñu yobul la fi nga jël drapeau bi indi ñu yobul la fi combat simple nga daan indi ñu yobul la ay combat nga daan ñu dem bu say combat ay mujj so amé victoire daanu wat amat victoire comprendre tu malo bu même bo ñew ba ci biir geew au lieu ko nga appliquer lo ma ñu xamone da ngay nekk ci geew bi di calcul bo defet fek la ci soit kay affectissement gëna la ci lolu moma jaaxal ci lolu li waral tay ma gëna ñëw fi tay lolu secret bobu ak lan moy problème bi la bu ko am wa moy comme li nga wax rek ken yaakaar na sama dernier combat bu ne gis na ko ene peut-être waj na ni wara waj lepp lu ñu yaakaar tan mo ñu wara may dam yu nekk ci ñu ñëw it wane ci pour la paix la ba kërok li yaalla dogal nga lamb di jëna wane wu ni ci ñak jox wane wu ni ci ñak mëna ko ben peut-être fofu mën naa ne que ne yàlla moo dogal ci boobu noonu dana ñàkk yaakaar naa looloo tax ñàkk waaye que ni di gën a yokkaat ni ma xam ne su ma si nekk
fekkee damay am ndam mooy premièrement mooy entraînement yokku lépp daal te suñ ñëwaatee retour loobu yow su ñëwaatee dinañ mën a loobu yow. Tey boo toog tag sa adversaire yoo xam ne tey soxla nga leen ci làmb kan ak kan nga may limal. Ah sama adversaire yi ma soxla si làmb bëri na samay morom bëri nañ ci su ma leen bañ ñu maa bañ. Kon message baa ngoog yaakaar naa yéen mbër yéenay mayante xaalis bépp mbër boo dëkk micro mu ne sama avance mu ngi wër gaaye ma jël kon pour yaakaar naa ne mbër su buggee am dara ci làmb tey loobu yof yéen a ko war a mun a may xaalis moo leen war a mun a may xaalis ndax du leen dajeeg Cheikh Sarr muy seen adversaire kon yéen seen biir bu ngeen bërëwul di moytulante yaakaar naa seen comportement la te mbër heure boo defee année balance perte nga bëre gi aw jàll sax moo gën année balance année balance moom baaxul ci mbër. Kon yéen mbër ñi nga xam ne tey lim na leen képp ku dégg message bi fexe nga jël avance am ngeen doon bëre yéenay mayante xaalis. Waaw loolu moom dëgg la Cheikh Sarr xam naa di rafetlu émission bi aussi ma di ma di sant yàlla si émission bi di sant sa jàppandoo di sant sama joxe xam nga ma yàgg di àndal te boo bëllee yàlla xam ne nekk moom laay àndal si benn Abdoulaye Diouf yow Mohamed xam nga dama jaay Pape Diamb xam nga di sant waa Colo FC. Gaa yëpp ay livage am waaye asan dooy di sant fas club loobu yoo fi yëpp di sant waayo di dëgg waayo di sant di si benn sama garan bu baax di Mansour Dia aussi tenu di sant Babacar Dien di sant Ndeye Jambour di sant Moussa Diambale c'est ça di rafet la émission di sant sama doom Ndeye Abdoulaye Diouf xam di sant waayo yëpp di gërëm waayo di sant sama waa bañ borom sare bi xam nga Mabia loobu yow Colo FC xam nga di sant ñëpp di sant képp ku may jaabal fi may dem di ñaanlu yëpp aussi maa leen sant di leen gërëm di leen ne ni que ni ñu gën a yokk seen ñaan di sant waa Louga waa Xombal Louga Ndeng Leer Mbar Diak tund boobu yëpp maa leen sant di leen gërëm daa ma gën a am seen sax. Acca loobu yow waaw kon fii lañ ñëwoon day sant foofu lañ koy dagee rek. Sama gars képp ku seetaan émission bi ah nga abonné Star TV ah acca rang fii lay leeral de ci espoir yi ah. Rang